asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. waxtaan wi ñuy defee ak yéen tey xol bu dagg la àndal, bu naqari, ndax réew mi ñuy yeewoo ku yàlla dimbali nga fanaan ba bët set sëpp sa ñaari tànk ci suuf. soo dee nit yaa ngi xaar sa bët walla sa nopp teewlu loo xam ne lii naqar nga yendoo, soo moytul nga fanaanewaat ko. jóge ci ay nit lu nu wax walla lu ñu jëf muy màbb diine, di màbbawu askan, di màbb ay jikko. réew mii day ku fi jóge gëj leen a gis, ngeen baal ma kàddu yi ak ña ma ko war a wax nag, te ñi ma koy wax ñi tax may wax xam nañ seen bopp, kon ñi nga xam ne ñi taxuñu may wax it xam nañ seen bopp. ku leen gëj a gis ku réew, dof, indiscipliné, sànku. ndof ak réewande ak indiscipline sax am na fu mu war a yem. ku leen sori am jàmm, xelam dal, te ku leen sori it nag ci lay gën a mën a natt niveau bi nga xam ni fa la nit ñi toll ci cànkute ak càggante ak réer ak bëgg lu bon, sori njub. il faut que ñu sori leen pour mën ko peser. loolu day man jàng naa ko ci sama tukki bi weesu rekk. sa xol day féex, yàlla boo ca boole nag dagg say réseaux sociaux, da ngay gis ne réew mii moom dañu nekk en détresse. misaalu détresse nag mooy wala iyaazu billah, nit ñu nekk ci bateau, géej gi sàmbara, bateau ba di tàmbalee suux, wala ñu nekk ci avion bi tàmbalee ami jafe-jafe. fu yées noonu fa la réew mi toll tey ji. fa la ñu toll nag sur le plan économique, ci wàllu koom-koom, dund gu bon la ñuy dund te yëgaluñ ko suñu yaram. tàmm nañ lu bon. boo jógee di leen ko dimbalee xeex sax yow la ñuy defub noonu, parce que tàmm nañ lu bon. diine tàmm nañ lu bon ba boo jógoon di leen wax ci lu baax ci yàlla ak yonent bi ñu def la seen noonu. jikko yi waxaalewuma ko moom, waaye loolu li ko tax a gën a metti mooy ay jaahil, ay saay-saay, ay nit ñoo xam ne ñii bu ñu nekkoon ci réew mu lislaam di dox tër nañ leen dagg seeni bopp bu yàgg. ñooñu ñooy nekk ci plateau télévision yi, ci réseaux sociaux yi, ci bâche yeeg tant yi, di wax ay waxi mbaam, di ŋaax rek di dem. barki démb plateau bi nga xam ne moom la ñu mujj bokk ba suñu mbokk Mouhamadou Lamine Sall di ca tontu, am na beneen bu ma gisit tontu ci suñu benn mbokk mu ñu wax oustaz Alioune Badara Ndiaye, yal na leen yàlla fay. waa ji di wax ci sëy, ñoom ñaar ñépp nga xam ni école primaire sax duggaguñ ca, ñuy ubbee ci tomb bu am solo di sëy ak i ponkam ak nan lañ ko war a takkee. ñeme yàlla goo xam ni gi am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. nga dégg keneen a nga fexe fele naan ñaan sàngam, aaya sàngam, xasida sàngam, werd sàngam, boo ko saxoo léegi ñu jël mbóot teg ko ci sa loxo boo bëggee dekkal néew. fen, kàcc rek. boo bëggee dekkal néew
ak ngeen a yab yàlla ak ngeen a xeeb yàlla ak ngeen a ñàkk a xam njëriñu alquran ak xasida ak awraad yéen a ko ñàkk a xam. keneen fexe fële ne bu ñuy dugal bàmmeel ci sama loxo bii ngay tegoo. kenn li ki ne bu ñu nangam boo ko jàngee ñu jéggal la say bàkkaar. kon xanaa tuub moom amatul njëriñ. xanaa tuub amatul njëriñ xanaa jéggalu amatul njëriñ. ñeme yàlla yoo xam ni ay xeeti ndof sax la gën a nuru xeeti ndof parce que nag danga naan lii ku ko ñemee wax ci sa gémmiñ. bi nga xam ne nag moo sabab waxtaan wi moo ko ubbi mooy ma dégg démb kenn koy wax naan Màkka ku fa dee safara nga jëm wala iyaasu billah. kooku waa jooju gisoon naa ko fi atam muy wax ci alquran ay wax ma iñaane woon koo tontu nag gisoon naa ko bu baax waaye mbaam muy ŋaax xaj buy bow looy doy ay tontu ci moom. parce que booy tontu da ngay tontu boroom xam-xam da ngay tontu ku nite ku ànd ak xelam da ngay tontu ku amub yar da ngay tontu ku jëf-jëfi nit waaye koo xam ni kii yooyu yépp amu ci moom. bu réew mi nekkoon réew mu normal fekk nañ ko fa mu nekk dagg lu bonam bu yàgg ndax nit ñi fiy wax lu gën a moins grave loolu bés bu ñu xëyee suba ku tudd Macky Sall ñu yóbbu tëj ca kaso ba. ku ne réew mi nangam nangam ñu yóbbu tëj ca kaso ba te kii li mu wax infiniment plus grave. waaye réew moo xam ne mi ay tappale ak i politique rek taluñu citoyen yi taluñu njub taluñu mbaax taluñu jikko yi. benn waay toog ci ruqam rek tox yàmbaa ba xelam jaxasoo. am nañu ko wax ne ko yow yéeféer nga du yéeféer doomu iblis la mal'unun bi laanati abihi al-la'in. doomu iblis texee di ga ca baayam moo ne ci moom jëmmi doomu aadama la yor nag waaye ci shayatin yi la bokk. xanaa moos ku am aslëf ci yërmande ci mbaax war a ñeewante ay nit ñoo xam ne ñi ngi jànkonte ki coono ndax yaakaar te muy ponk bu ñépp xam ci lislaam di ponk bu ñu xam ci lislaam ngay wax naan werd laa ilaaha illallah nangam alaaji Malik jàngu bare ne laa ilaaha illallah dégg nga sëriñ tu ñooñu duñu référence ci li ngay wax ay fen ngay wax. wax seeni wax sax boo koy seet ba ci biir danga naan jaru ko waaye nag segam ay gune leen di déglu ak i jaahil faaw ñu waslu ci àq. Mouhamadou Lamine Sall dégg naa ko mu ni réew mi ñi am xam-xam am nañ ci responsabilité kilifa yi am nañ ci responsabilité waaye kenn du ŋaang. maa lay wax secret ñàkk a ŋaang bi ku ne yaa ngi ne weŋ ci sa bos. fii kenn ñemew fi joxoñ moroom baaraam parce que ñii dañoo xew la tey rek waaye waxkati musiba dong nga ne ci réew mi rawatina ñi nga xam ni ñoom la ñu yaakaaroon ni bu diina jiy suux ñoom ñoo ciy def ay pexe bés bu ñu xëyee suba di waxi musiba. kon bu mu la jaaxal kooku wax ay wax ñu noppi ci. bu mu la jaaxal ñu nekk ci plateau télévision yi ay animateur ak i nit ñoo xam ne ñii abba jada bi mokkagul ñuy def ifta loolu doo dégg ku ci tontu ndax ku ne yaa ngi ne toog ci sa bu ne weŋ réew meel jàllaañoo en détresse la ñu nekk. aji màkk nag ñi ko defi woon nañu dalal seen xel. man daal ñi ma jaaxal mooy ñi jël alal ju lewul yóbbu ko màkk ñoo ma jaaxal. ñi ma jaaxal mooy ñi nga xam ni puukare moo leen tax a dem màkk. ñi ma jaaxal mooy ñi nga xam ne yàlla dafa ne falaa rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajji amul caay-caay amulu sëy amulu werante ñu bàyyi fa loola di ko dox
ñoo ma jaaxal waaye suñu boroom tabaraka wa taala ci màggam ga ak baaxam ga ak tabeem ga wax suñu maam ibrahima alayhi salaatu wasalaam ne ko wa azzin fi naasi bil hajji wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq yàlla ne ibrahim wooteel aj waxal nit ñi ñu ñëw mu ne ko boo ko defee daañu ñëw fekk si la ñii daañu dox ñii daañu yéeg avion ñii daañu yéeg bato ñii dañu yéeg fas ak giléem nee na danañu la jóge ci wet gu ne ci lu mu sori yàlla moo mu wax loolu ibrahim ay nit jóge ci seenum réew bàyyi seenum njaboot tumuranke jël seen alal def ca yëg gi ñu yëg ne seen ponk la ñu wër koo defi dem fekki baytullaahil xaram tawaaf dem safa ak marwa naan zam-zam taxaw ci maqaamu ibrahim bërëg bu ñu yaakaar yiw ak njekk ñu dem taxaw fa lépp di toroxlu ci kanamu seen boroom su ngeen defee loolu ba noppi na ngeen xam ni suñu boroom moom il est grand, immensément grand, infiniment grand ëppale na boppam ngeen di ñëw foofu ginnaaw bi ngeen armale labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak toroxlu googu suñu boroom dafa nga ne nag ci màggaayam dana jël jëf yooyu di leen ko falangaat di leen ko delloowaat zalika wa man yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwa al qulub am na loo xam ne ku ko jëf ci bërëb yu tedd yooya na la leer ne ragal yàllaa ngi ci sa biir xol soo góorgóorloo moytu yee ñu la fa tere ñii nga xam ne nag ñooy wax ji ñoom loolu la ñu amul moo tax ñuy dëkkale nit ñi safara ak di wax seen wax yu bon yu doyadi yi ñuy wax xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xishawatun wa lahum azabun alim wa lahum azabun azim yàlla moo tàppe seen xol ya tàppe seen xol ya la yàlla def tàppe seen dégg ga jël seen bët ya muur ko moo tax mbugal ngi leen di xaar bu leen ko yàkkamti bu leen yàkkamtil yàlla du fakk ay jëf yàlla du xarab inna allaha laa yudii'u ajra al muhsinin inna allazina amanu wa amilu salihat inna la nudii'u ajra man ahsana amalan kon loolu la ñu war a gëm innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha laa yudii'u ajra al muhsinin loolu ngeen war a gëm ndax nag effort yi ngeen def ki ngeen ko seqal moom weesu na foofu boo jugee foofa rafetal sa njort tàllalal say loxo te gëm ko te fas yéene nag dundaat geneen dund gu gën a rafetaat gu jiitu ba ngay dem loolu mooy comportement jullit ay xajaki mbaam yu mel na ñii nga xam ne ñooy wax kàddu yu ñaaw yooyu ak di salfaañe diine ji ak di ko toroxal ak di ko jéem a gas suul ngeen bañ a am soxla ci ñoom te fexe gën a xam seen diine di dem ci ñi leen mën di gindi ak di leen gàgganti ngeen yokk seen xam-xam ngeen gën a rafetal seen digganteeg seen boroom seen digganteeg seen ñoñ seen digganteeg seen njaboot ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.